mboolem yu bon yëpp bu ko nit ki bàyyee rek mooy léegi dëddu na at àdduna léegi jublu na boroomam waaw mboolem yi nga xamante ne nii bu ko nit ki bàyyee muy yu bon yi ñu lim sànq ak yeneen sax yoo xam ne mën nañoo lim ba kii mooy mboolem jikko yi nga xamante ne rek yàlla gërëmu ko yónni na yonent mu jàngale ne na nit ki rekkeeku ci loolu na woon ginnaaw yooyu loolu heure bu ko nit ki dëddoo rek heure bu nit ki dëddoo lu bon rek maanaam dëddu na àdduna. jërëjëf sëriñ bi. waaw lii dëddu àdduna kon mooy seexlu lu bon. lii dëddu àdduna mooy bàyyi tere yi. waaye du col gi te du làmmañ wi. du jëmm ji tamit ndax jëmm dëddu àdduna dama koy faral di wax àdduna moom bala ma dégg kenn ñu da koo dëddu da koy jekku ba pare. kon dëddu àdduna dëgg mooy bàyyi ñaaw yi ñu ngi ànd ak yow ba saa su ne ak ba léegi ci jotaay bu am solo bi nga xamante ni wax dëgg fa la njàngale télé yi ak njàngale yi bari na loolu. waaye li nit ñi gën a soxla mooy lii wax dëgg fa yàlla. ndax yonent bi li muy màgg soxlawut ku ko yuuxul wala ku ko tàggal li mu ko soxla mooy ku jël ëllëfe bi te moo ne woon innamaa bu'ithtu li mu'allima yàlla damaa yónni ngir ma jàngal leen jërëjëf. kon ñii lañ ko ànd ak yéen rek xanaa ñu ngi ñëwaat ci li ñuy tëjee jotaay bi ànd ko sëñ Babacar Diop mu Dalaa'ilul Xayraat fii ci rond-point 4 bi numéro yi dañ ko bàyyi ci suuf ndax maanaam chercheur moom ku yàlla dimbali ngay sëriñ di chercheur dégg nga yàlla dimbali la tamit ci nga guide ay nit muy guide religieux wax dëgg fi yàlla responsabilité ak liggéeyal yàlla ak liggéeyal sa réew weesuwul loolu kon bu ñëwaatee rek ci tazkiyatu nafsiya bakkan bi moom li koy sellal comme tasawuf ay abaranloo la da ngay ñëw kii saalik bi comme ni nga ko waxee saalik bi dafa xëy na su amee wilaayatul asliya tamit faaw murit bi jàpp ci seex ana kan mooy seex lañ bëgg a xam ndax bu fekkee taarifuni qabla an ta'buduni dégg fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni xamal man lu jur nga ma jaar bu ñu xam noonu jaar xam gi te loolu xam gi kon dafa am ay branlon yonent bi Jibril moo ko jàpp sax xamal ko kon ana kan mooy xamle ak kan mooy cheikhu murabbi parce que danoo war a arrêté sëriñ ak cheikhu murabbi bokkul cheikh yi dafa bari sëriñ am na ko xamante ni ci jàng la yam ak yow am na ko xamante ni ci yar la yam ak yow am na ko xamante ni bu nekk yow di la génne di la guider kooku boole la xam-xam yëpp te li ñu indi sànq te loolu mooy xam-xam bi nga xamante ni xam-xam yëpp yooyu kan mooy cheikhu ki sol dara mooy cheikhu wala ki sol kaala mooy cheikhu wala kiñ naan doomi diw la tamit mooy cheikhu ndax toppe bi dafa bari waaye suñu mbay jaxane waxoon na kuy toppee wax daa xam ka ngay topp ak la ngay topp sëriñ bi xam nga yonent bi nee na kullu taqiyan sharifan képp koo xam ne ragal nga yàlla rek maanaam ku tedd nga ba pare daan newaat fa taxoola wa yuallimukumullah ku xam waaw ragal yàlla xam ko kon cheikh ab cheikh boo xam ne dafa war a defare day am melo wu muy amee ba noppi waaw day jub day xam day maandu day àgg mën a àggale day àgg mën a àggale ndax boo xoolee mbooleem ñi woote ñëpp dañuy am isnul xaas ndax isnu yi dafa am isnul am ak isnul xaas waaw isnul am bi moom mooy yàlla li mu li ëpp diggal am mbaax gépp waaw muy amatu waaw isnul xaas nag loolu loo xam ne suñu borom da koy def ci nit ki la waaw mu am xusuusiya joo xam ne am na ndigalal defare waaw am na ndigalal defare sañ-sañ baa ngi fi may yaa ngi fi ràngoo na ko comprendre nga loolu nag du aju rek ci doomu diw waaw du aju itam ci bëril am njàng waaye lu nekk ci nit ki la mu am sañ-sañ ak may yi ak xarbaax yi ak ngëneel yi waaw loolu jërëjëf sëriñ bi ndax loolu kat moo yàgg doon secret bi yàlla ñi mu doon tànn ñëpp bañ na ko ba sax tànnu leen woon ca askan woo xamante ni bu leen fa tànnee dinañ mën a defare waaye day dem foo xamante ni dafay fekk koo xamante ni exception lay doon mu defar ko muy defare
jërëjëf sëriñ bi ñoo ko déggandoo wax dëgg fi yàlla ci jotaay bu am solo bi ndax ku yarwu doo mën a yare te aw yoon moom ku ca xamut doo ca mën a àggale nit. jërëjëf ñu ngi bégaat ci taxawaay bi ak jotaay bu am solo bi nga xam te ni yaa ngi koy indil internet ñi waaye kenn di ko baaxee jullit yi ak nit ñi ci seen borom bi nga xamante ni jëm nañ fa. kon dañuy jox dig daje rek bu ko defee kàddu yu tàggoo rek lan la sëriñ bi di baaxee nit ñi ci seen wàllu ruu ak ci seen wàllu wér gi yaram ndax ñoo ànd. waaw xam nga borom xam dañuy wax naan jaalisu laaha kasiran wa jaalisu naasa xalila jot amal leen jotaay da leen bëri leen di amal ay jotaay ak seen borom lu bëri da ngeen néewal am ay jotaay ak nit ñi néewal leen seen jotaay ak doomu aadama yi. Sëriñ Tuubaa daan ne axiru zaman mu ne zamanu sukkooti wala zoomu lil bu yóoti mu ne zaman bi jamono bi ñu nekk jamono la joo xam ne jamonoy noppi la jamonoy noppi la waaw man samata najaa la yonent bi wax ku noppi rek mucc jamono la joo xamante ne bëri lal di wax lu baax ndax bu yàlla xaree gémmiñ def ci làmmiñ lekk ceeb ak naan ndox taxul muy tudd yàlla ilay yasxadu kalimu tayyibu wala amalu saalih yarfa ndax jëf jooju maanaam jëf ju baax rek mooy yëg jëm asamaan tudd yàlla jaamu yàlla wax lu baax ak jëf ak di ko jëf loolu rek mooy li nga xam ne moo jëm ci yàlla mais leneen lu dul loolu rek maanaam lu suufee la lu lay wàcce la luy génn ak luy dind ak insaaniya la di la yóbbu ci ak bàyyi ma kon loolu la ñuy indi dénkaane boobu di ko dénk mboolem koo xam ne yaa ngi ñu seetaan